يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare rawatina mbokki Touba ca kanam Nourou Darayni xam naa tey nuyoo bi ak siyaare bi day nuyoo boo xam ne day nuyoo soxna Bintou Sarr ak waa Soro Dan ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey Sëriñ Touba bi soxna si ne mi ngi nuyu waa Touba ca kanam di nuyu mbooleem waa Soro Dan ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey Sëriñ Touba bi nuyoo boobu yëpp nag mu teg ko ci ki nga xam ne waxtu wi waxtoom la ci Touba ca kanam muy bànqaas bi ñuy wax social te Sëriñ Mourtala mi jiitu ko ñu toll ci dajale ay koddaay yoo xam ne dañ koy jël jox ko ci njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi ne ci dëkk bi muy taalibe bi nga xam ne aaju woon nañ ko ci loolu nag biñ ko wootee soññee ko ngir mbooleem membre Touba ca kanam yi fu waaye nekk nga soññee ko ak sa mbooloo ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Bintu waaye nañ ci positif ak pas-pas ba dajale koddaay yu mel nii indi ko nga xam ne dëppoon na ak ni ñu ko bëggee woon te mooy koddaay loo xam ne dañ say bàyyi xel mag mu mage bàyyi xel ndaw loo xam ne benn at la am ba fukki at muy góor muy jigéen ku nekk na rek li ngay joxe nga natt ko sa bopp bu fekkee mag muy joxe yére la mun joxe yére boo xam ne wóor na ko bu waroon dem si ay nawleem du sa sol lii mu joxe lu mel noonu bu dee ku joxe yére xale it mu joxe loo xamante ne bi wóor na ko ne su ko doon jox doomam du ko rus doomam sol ko génn te kon day mel ne li fi dajee mel noonu kon soxna Bintu nee na mboolem koo xam ne ñii mu àndal liggéey bi fu mu mën nekk si biir Touba ak fu mu nekk si biir Touba tamit pësif ak pas-pas bi ñu doxee ba tax ñu indi ko daay li mi ngi leen sant baax leen gërëm ndax ku ne xam ne Lansar bokk na fi gën a ruqe si Touba waaye fu ne la waay jugee jël taxi dajale sa yére dik indi ko te ku bu fekkoon soob na leen bu leen neexoon ñu indi ko directement si bureau bi te lu tee waa bureau bi jot si kon nag suñ ko doyloo ànd ak moom liggéey bi loolu kon neen sant na leen si bu baax a baax Sëriñ Touba mi tax ngeen di def gis ni leen yàlla na nangu lépp te làq leen ko ak yàq yëgut mbokki Touba ci kanam Nourou Darayni mbokki Lansar muy soxna Bintou Sarr ak mbooloo mi mu àndal ak mbooleem képp koo xam ne yaa ngi ci biir Touba ci kanam ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Cheikh Abdoul Fattah moom Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké nee na nuyoo bi yàlla dafa dogal mu tolloog jataayu soxna Bintou Sarr gannaaw bi mu ko santee moom mbooloo mi nga xam ni moom la àndal muy jàmbaar joo xam ni yëg na ni moom xam na li mu séq ak moom ak li mu bokk ak moom ci diggante Serigne Bassirou Sarr ak Serigne Abdou Fatah te nee na kóllëre googa yëg na ni yaa ngi koy dox ci sa digg ak moom nee na ngërëm loolu ak cant googu mu lay sant yaa ngi mbooloo mi nga àndalit nee na mi ngi profité di ci santaale mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir Touba ci kanam di ci yëngu la dale ca soxna Bintu Mbacké mii maamam ba ci man mu gën a doye di mii nee na kenn ku ci nekk foo ci jàpp ci social yëg na ko fu ci waay jàpp ci liggéey Touba ci kanam yëg na ko ku mu ko wax ci làmmiñam ak ku mu ko waxut ci làmmiñam nee na fu ci waay doxee nag jéego boo ci dox lu mu tuuti tuuti Cheikh Mahamadul Mourtada nee na yëg na ko bu ca waxee ak yow ak bu ca waxut ak yow nee na mi ngi delluwaat di leen tàllal loolu ñu naan yadan nawaa muy loxab jàppalente ngir jëmmi yàlla te xam ne lii liggéeyub Serigne Touba rekk la kenn mësu cee gis lenn lu ci direeku ñëw ci moom lu dul ngërëmul Serigne Touba ngërëmul Serigne Touba rekk la ci sàkku. ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant di wax si suñu lamiñ sëñ Mountakha Bassir yàlla na fi yàgg te wér ak taalibe yi ba lépp lu ñu yéene ci liggéeyu Serigne Touba bi sa borom jàppale ñu def ko. lii may wax nag maa ngi ko wax ci kàddu soxna Bintu jaamu Touba ca kanam soxna Bintu nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant sëñ Abibou Mbacké moom Serigne Fallou te xam ne liggéey bi mu ko dugal de lu am solo la lu baax la am na ci yéene am na ci pëstéef moo njaboot gi mu ko àndal li muy ñaan ci kàttanu yàlla sa borom mi nga xam ne moo nu sàkk ak barke Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba may waajur mu baax la nee na ko ñëpp ñaanal ba lépp lu mu ci yéene rek sa borom jàppale ko mu def ko ndax am na ci yéene am na ci pëstéef ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw itam am nañ ci yéene am na ci pëstéef ndax man mi nga xam ne maay soxna Aïda Diaw di wax ci kàddoom man sama baay waajuram la yaakaar àddina ak àllaaxira ba mu jóge fi man ci moom laa nekk ba tey na ma ko waxee woon rek maa ngi ci ginnaawam daal fas yéene doon bàyyi faalam rek lu mu bëgg loolu laa bëgg lu mu bañ loolu laa bañ ak ñii nu ko àndal soxna Maram Ndiaye ak soxna Khoudia Niang ak soxna kii soxna Aïda Ndiaye ñoom
bàyyiwuñu kenn daal bu ñu limee dañuy juum waaye ñun daal ñoo ngi ci liggéeyu sëriñ Touba bi di nuyu sëñ Mourtala mi nga xam ne mooy borom social bi moom itam ak sëñ Baara ak sëñ Abdou Khadim moom daal mënuñoo lim ñëpp daal am nañ yéen am nañ positif daal nekk seen ginnaaw rek lu ngeen yotte liggéeyu sëñ Touba daal ñu noo nga ca ya latifu ya karimu ya jalil hamil jami'ana bil urfikal jamil